Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare waat leen di leen fàttali yéen a ngi ci suñu seen YouTube bi di njariñu doomu aadama. tey nag ñu fas yéene andil li nga xamante ni mooy njariñu bismillahi rahmani rahim. di leen wax rek ngeen di wéy di abonné wu te ngeen topp vidéo ba mu jeex ndax lépp ay njariñ la te lamboo na ko ngeen jariñoo ko incha allah. kon ñu ñëw ci bi nga xamante moo njëkk. ku jàng bismillahi rahmani rahim ñaar fukki yoon ak benn booy tëdd rek bala ngay nelaw nga jàng bismillahi rahmani rahim ñaar fukki yoon ak benn ku ko def rek des na ko musal ci deegu bette ak seytaane akub sàcc. waaw deegu bette ak seytaane ak sàcc bi seet rek nga jàng ko ñaar fukki yoon ak benn booy tëdd des na la musal ci deegu bette ak seytaane akub sàcc. ku ko jàng juróom-ñaar fukki yoon jëm ci koo ragal lorum des na la ko toroxalal ba du man ci yow dara. ba tey it képp koo xam ne jàngan bismillahi rahmaani rahiim te sellal ko arafu ci ne des ñu ko ca faral 4 junni ñaawteef bindal ko ca 4 junni yiw yëkkatil ko ca 4 junni daraja ca àjjana. loolu kon la am solo la. boo ko jàngee rek bismillahi rahmaani rahim rek nga sellal ko njàng mu set wicc yoo xam ne du am benn arafu damu njàng mu set mu rafet masha Allah. des na la ci bindal yooyu ma wax muy des na la faral junni ñaawteef bindal ko ca 4 junni yiw yëkkatil ko ca 4 junni daraja ca àjjana. loolu nag jullit bu ne war na ko bëgg ko ñu góorgóorlu ba tey ñu ñëwaat ci beneen rek lépp ci njariñu si. ba tey tamit ku ko jàng te sellal ko des na ko musal ci malaaka yi yor sawara. gone guy jàng itam gone goo xam ne doo ko dal jàng dem ci daara ja mu dugg ba toog sëriñ bi ne ko bismillahi rahmaani rahim bu ko waxee des na ko musal ci sawara moo ki way juróom ak ki koy jàngal kon loolu tamit lu am solo la ci njariñu bismillahi rahmaani rahim. ba tey tamit booy war daaba maanaam du ci mel ni daamal rek oto wala sareet wala yaa xam ne mu mën a doon rek boo cay war nga wax bismillahi rahmaani rahim boo paree nga teg ca lii alhamdulillahi lazi saqar lana haza wa ma kunna lahu muqranina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. yàlla dina ko bindal tuyaaba ju toll li mupp jéego ya ba muy wàcc maanaam jéego ya muy dox la nga war moo xam sareet la moo xam oto la moo xam lu mën doon jéego bu mu dox rek suñ borom dina la bindal tuyaaba ju toll noonu ba ngay wàcc insha allahu rabbi. ba tey ñu ñëwaat ci beneen boobu nag moom xaw naa gudd ñaan go xaw a gudd la waaye tamit da ngeen di jël bi rek di ko noté bu ngeen ko bindee rek insha allah du ngeen ko fàtte. ku saxal bala muy nelaw mu jàng fatiha ba saaro jeex 4 yoon ko koy jàng fatiha 4 yoon boo paree nga teg ca qul huwallahu ahad 3 yoon ba saaro jeex moom it boo noppee nga teg ca ñaan gi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim moom it nga def ko 4 yoon nga teg ca astaghfirullahi azim lazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum nga teg ko ca 10 yoon ak allahumma salli ala badril tamam allahumma salli ala nuri salam allahumma salli ala miftahi dari salam allahumma salli ala safihi fi jamiil anam 10 yoon ka koy def boobu boo boole yooyu yëpp na nga jàng ko la ca suñu borom dafay mooy dana mel ni ku fekk miskinu jullit bu loru mu sarax ko 4 junni dinaari wurus. dana mel ni itam ku jàng alquran yëpp aw yoon maanaam kaamil bi yëpp nga jàng ko aw yoon. dana mel ni itam ku boole aj ak umra ci at mu ne. dana mel ni it ngërëb loona ñam amee loon ak ñëpp tey jënd na këram ci àjjanaam insha allah. loolu tamit moom ci njariñul bismillahi rahmaani rahim la bokk. ba tey ñu baam waan ñaan gi rek ngeen bañ koo fàtte te ngeen wut biit di ko noté ndax dafa xaw a gudd. maanaam fatiha ba saaro jeex 4 yoon qul huwallahu ahad 3 yoon subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 4 yoon
nga teg ci astaghfirullahi alazim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon nga teg ci allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri salam allahumma salli ala miftahi dari salam allahumma salli ala safihi fi jamil anam fukki yoon yooyu mooy ñaanu bis bu tey ji ci njariñu bismillahi rahmani rahim xam naa ni incha allahu dina leen andi laa yeneen vidéo yoo xamante ni dina jëm ci njariñul laa ilaha illa tudd yàlla ak ay salaatu ala nabi ngeen woy rek di abonné wu ñu ngi leen di ñaan na ngeen abonné wu ku ci am commentaire tamit boo bëgg a laaj mën nga ko def ci commentaire bi ku ci xam ne tamit am nga loo ñu bëgg a dolli tamit mën nga ko def ci commentaire bi incha allahu rabbi ngeen woy rek di abonné wu ndax loolu dina waral dina yombal liggéey bi ñuy def loolu ngeen ñu mën a jàppale incha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaan rek ngeen woy di abonné wu bu baax ci seen bi di njariñu doomu aadama yi masha Allah ñu ngi jox ñëpp di daje incha allahu